ca jamono ju jiitu ci benn dëkk boo xam ne bu siiwee la ak dal dafa am benn àttekat bu fa nekkoon ñu koy wax qaadi Adam mu nekkoon nit koo xam ne nekkutoon simple àttekat rekk waaye dafa demoon ba siiwee ci ñetti jukko yi te moo di ne dafa nekkoon nit koo xam ne ku ñaw la waaye nekkoon nit koo xam ne ku màndu la waaye nekkoon koo xam ne ku mën a jommale la dem ba nit ñi daan wax ne siis Adam képp koo xam ne ñëwal nga ko ci àttekaayam ba te fekk nga nekk ku ñu tooñ kooku da nga génn nekk ku ñu dimbale waaye da nga génn nekk koo xam ne ku am dëgg ngay doon waaye nag képp koo xam ne ñëwal nga ko ci àttekaayam ba te fekk yaa tooñ kooku dana génn nekk koo xam ne ku perte la waaye dana génn nekk koo xam ne kuy rëccu la lan moo ko taxoon a ñëw sax ci àttekaay bi moom daal dafa nekkoon siis boo xam ne bu màndu la nekkoon ku ñaw ba waa dëkk ba yépp dal di koy xamee ci loolu mu nekk ca kër àttekaay ba benn bis benn góor dal di koy ñëwal fekk ko nag ci tribunal ba góor goo xam ne mu ngi yore melokaan woo xam ne melokaan wu teey la waaye képp koo xam ne xool na kanam ga rekk da nga gis ci moom ak dëggu waaye da nga gis ci moom ak sell waaye da nga gis ci moom itam jukko joo xam ne jukko ju rafet la góor ga nag mu ngi tudd Ahmad mu ñëw ca tribunal ba dal di fay fekk siis Adam mu nu ko yow siis Adam mu nu ko dama laa dikkal tey de seet si la ndaxte dañ ma tooñ tooñaange goo xam ne tooñaange gu métti la te li may sàkku ci yow mooy nga ubbi say nopp déglu ma te nga dégloo ma ak xel bañ may dégloo ak xol ci noonu la ko siis bi dal di joxe ay nopp nag commencé di déglu Ahmad histoire bi mu fas yéene nettalil ko waaye tooñaange gi nga xam ne dañ koo tooñ mu nekk tooñaange goo xam ne tooñaange gu métti la siis ba ubbi na ay noppam jox ko Ahmad di ko dégloo Ahmad commencé di nettali nag mu ne ko man dama dëkkoon ci pegg góor goo xam ne mu ngi tudd Maajoor dëkk nañ lu mat ay xat te man xawma ci moom dara lurut ne moom daal ku néew ay kàddu la du daan dugganteeg nit ñi waaye du daan waxtaan ak nit ñi mu nekkoon nit koo xam ne ku tumaranke la xawma ci moom lu baax waaye xawma ci moom itam lu bon ma dëkk ak moom nag di dund ak moom comme ni nga xam ne moom la dëkkandoor di dundee ak dëkkandooram ñi bokk dëkk ci jàmm ma dem ba nga xam ne suñu toggee añ sax dinaa wax sama soxna mu dal di leen may ci añ bi ndax ay dëkkandoor lañ te nit boo dëkkeek moom danga war a rafetal dëkkin ga may jëflanteek moom nag ci jëflante boo xam ne bu rafet la ma jàpp ne moom daal nit ku yiw la waaye nag dama mujj am ab déception ci moom ndax xawma woon ne sama dëkkandoor bii li muy dëkk ak man yépp ak li muy néppi yépp ndekete daf may fexeel pour bëgg maa wor Ahmad mu ngay nettali histoire ba siis Adama ngi ko jox nopp bu baax di ko xerewlu di ko dégloo Ahmad a ngay continuer di nettali mu ne ko man daal ci nii laa dëkkeek moom di rafetal jëmee ci moom waaye daal dama toog ba benn bis rekk mu dal di ñëw sama kër di ma laajte waaye ba mu ñëwee fekkul ma fi sama soxna la fi fekk mu laaj ko ana Ahmad mu ne ko Ahmad de dafa dem sa àll ba dafa liggéeyi mu ne ko dama amoon ci moom soxla de ndax dama nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yu métti la ma amoon ci moom soxna si ne ko doo toog xaar ko léegi tey mu ñëw de léegi tey mu wàcc mu ne ko bàyyil ma dem rek ba ngoon bu ngoonee ma delsiwaat ci noonu la walbatikoo naka la walbatikoo di ñibbi rek dajeeg man maa ngi bayoo ko sa àll ba di ñibbisi ba ma séenee maa ngi ñëw rek mu dal di may dab dal di may nuyu ma fay ko munu ma Ahmad man de jamono jii dama nekk ci ay xat-xat dama nekk ci ay jafe-jafe ndax kër ga dara desatul fa awma dara loo xam ne mën naa koy dundalee sama njaboot samay xale ñi ngi ca kër ga di jooy ndax xiif boo xam ne xiif bu metti la mënu ko ndax yorewoo fi ab som boo xam ne man nga ma see dimbale lebal ma ko ma dal di koy yóbbu ca kër ga pour dundalee ci sama njaboot feek 3 weer rek bu soobee yàlla dinaa la delloo sa xaalis bi ma waxee lool ma taxaw di ko xool ba mu yàgg ma gis ci moom ak yaakaar goo xam ne yaakaar gu mat la ma am ci moom ak cofeel ak ñeewent dal di koy wax na ko fii ma taxaw nii de yorewuma fi xaalis waaye nag bu subaa ci heure bii nang ma fekk ci ron guy gee boo ma fekkee ci ron guy gee incha allah lii ngay sàkku ci man mooy xaalis boo dundalee sa njaboot incha allah dinaa la ci dimbale sama kemtalaay kàttan ci noonu lañ tàqalikoo ku nekk dal di dellu sa kër bi ñu tookee ba ci ëllëg sa mu dal di ñëw nag fekk ma ca ron guy ga
waaye nag mu ngi ñëw ànd ak xol boo xam ne xol bu dal la waaye ànd ak yaakaar joo xam ne yaakaar ju mat sëkk la. ma dal di jël xaalis ba nag dal di koy jébbal waaye bi ma koy jébbal xaalis bi amul benn seede boo xam ne fekkee na ko ndax dama kaa jox xaalis bi rek am ci moom confiance am ci moom ak kóolute. dama gis ne mu ngi toll ci ay jafe-jafe te sama dëkkandoor la te nit bu fekkee sa dëkkandoor dafa nekk ci ay jafe-jafe da nga ko war a taxawu da nga ko war a dimbale te dama jàpp ni itam nit bu fekkee dañ la defal lu baax loolu waroo ko weddi waaye da nga ko war a fayee ak mbaax goo xam ne mbaax gu mat sëkk la. mu ne ko waaye daal lu baax lii yépp ma doon def jëmee ko ci sama dëkkandoor bii di maajoor dafa mel ni daal ab musiba la ma jural ndax bi ma ko jébbalee xaalis bi toog lu mat 3 weer gisuma ko ci noonu laa waaxoo dem ba ci këram dal di koy fekk ci këram na ko xaalis bi ma la lebaloon de moom laa jël si tey ndax 3 weer nga ma waxoon te 3 weer yi jeex na gisuma la moo tax manoon ne dinaa ñëw fii pour laaj la ko. waaye bi ma ko waxee loolu ci la wëlbatiku dal di may tontu na ma ban xaalis ngay jël si yow danga maa lebaloon xaalis lebaloo ma dara amul lenn loo ma lebal ba ñëw fii naan yaa ngi ma koy laaj man lebaloo ma xaalis de. bi ma waxee loolu nag ma dal di jaaxle xam ne nag léegi jamono ji dafa wëlbatiku ma dem ba xam ne nit ñi léegi boo leen defalee lu baax sax lu baax loolu duñ la ko fay waaye dañuy wëlbatiku dal di la fay ab safaan ba boo leen defalee ak njekk ñu wëlbatiku dal di weddi njekk googu. Ahmad mu ngay nettali histoire am ba Ziz Adama mu ngi ko jox ay noppam di ko dégloo waaye nag mu ngay yëg ci xolam ba ak mettit goo xam ne gu jéggi doy la waaye nag mu ngi koy nëbbu nanguwul koy feeñal ca kanam Ahmad. bi Ahmad nettali lii ba pare rek ci la Ziz Adama dal di wax garde corps yi na leen daw leen ngeen dem indil ma dëkkandooru waa ji di maajoor ngeen indil ma ko fii ndax dañuy teg ci moom ay tuuma yoo xam ne tuuma yi war naa ñëw indi ci ay leeral. ci noonu la garde corps yi dal di demee jëli maajoor dal di koy indi ci tribunal bi ci kanam àttekat bi di Ziz Adama. dëkkandoor bi di maajoor dal di ñëw nag taxaw ci kanam siis ba waaye nag mu ngi taxaw ànd ak confiance boo xam ne confiance bu dëgër la mel ni koo xam ne daal moom deful dara moo nekk ci ak dëgg. Ziz bi dal di koy laaj mu ne ko noo tudd mu ne ko maajoor laa tudd mu ne ko ndax xam nga góor gi taxaw kii taxaw fii nee na sa ab dëkkandoor la daf la lebaloon xaalis dat ba jot mu ñëw di la fayeeku nga dal di koy weddi ne lebalut la dara mu ne ko ndax lu mu wax dëgg la maajoor na ko déedéet siis waxul dëgg de kii jëluma ci moom dara mosut maay lebal xaalis mosu ñee taxaw ñun ñaar di waxtaan sax loolu mostu am suñu diggante waxuma laak mu naan mu ngi may lebal xaalis day fen de waxul dëgg. ci noonu la Ziz Adama dal di gestoo Ahmad ne ko Ahmad ndax am nga lenn luy tegtale ne yow yaa ko lebal xaalis wala nga am ay seede yoo xam ne fekke woon nañ ko ba nga koy lebal xaalis. Ahmad na ko déedéet man de amuma lenn luy tegtale ne lebal naa ko xaalis bi waaye amuma itam benn seede boo xam ne fekke woon na ko ba ma koy jox xaalis bi ndax bi ma koy jox xaalis bi dama amoon ci moom ak confiance yaakaaruma woon ne dana ma wor moo tax utuma woon benn seede wala benn foye boo xam ne bind nañ ci loo xam ne mooy tegtale ne man lebal naa ko xaalis. ci noonu la Ziz Adama taxawee di xelaat nag ab diir mu dal di wëlbatiku wax Ahmad na ko Ahmad demal ci place bi nga xam ne moom nga ko lebale woon xaalis boo demee nga dal di tubb sa suuf sa dal di ma koy indil fii. Ahmad bi ko Ziz bi waxee loolu mu dal di yéemu nag waaye nag ci saasi rek la dal di wëlbatiku dal di jëmale place bi nga xam ne moom la lebalee woon dëkkandooram bii di maajoor xaalis ba. bi Ahmad demee nag Ziz bi dal di bàyyi maajoor mu taxaw fi mu taxaw nag mu dal di jël moom ab liifuram commencé di liir nag mu ngi bàyyi maajoor a ngi taxaw nag ànd ak confiance yaakaar ne moom moo nekk ci dëgg. Ziz bi bàyyi ko mu taxaw mu nekk ci ab liifuram di liir ab diir bu yàgg moom daal toog na lu mat waxtu woo xam ne mu nga toog di liir Ahmad ñëwagul mu toog ba mu yàgg rek mu dal di gestu maajoor na ko waaw sa dëkkandoor bi di Ahmad moom yàgg na de bi mu demee ba léegi ci lan la nekk ndax xamoo lan moo tax mu yéex a ñëw booba léegi. ci noonu la maajoor dal di wëlbatikoo rek dal di tontu Ziz bi na ko place boobu dafa sori nekkul fii yépp. bi maajoor tontoo Ziz bi lii rek Ziz bi dal di muuñ reetaan nag na ko yow saxal nga ne yaa lebal xaalis ba waa ji di yow li nga fi doon weddi léegi saxal nga ko di tuddal nga sa bopp ne waa ji jox na la xaalis te yëgoo ko. ci noonu maajoor dal di tiit nag commencé di lay naan ko déedéet lebalul ma xaalis de. Ziz bi na ko ma ne yaa tuddal sa bopp ne waa ji place ba mu dem dafa sori te léegi yaa fi wax ne
kii lebalul la xaalis mosoo taxaw ak moom mosoo wax ak moom bu fekkoon ne lebalul la xaalis mosoo taxaw ak moom mosoo wax ak moom est-ce que da nga xam ne place bam la joxe woon xaalis ba dafa sori lan moo la xamal ne place ba dafa sori loolu mooy tegtale ne waa ji jox na la xaalis da nga koo bañ a fay. Maajoor toj na kaas yi te moom yëgut ne sax moom toj na kaas yi. ci noonu rek la Ahmad dal di yegsee dal di indi suuf si nga xam ne juge bi sàkkoon na ko ci moom mu jëlee ko ci place bi nga xam ne moom la lebale woon dëkkandooram bii di Maajoor xaalis ba. waaye bi Ahmad agsee rek ci la leen siis bi dal di àtte dal di jox dëgg Ahmad mii nga xam ne moo lebaloon dëkkandooram bi xaalis ba. waaye nag ñi dal di àtte Maajoor na ko yow dañ lay tëj feek fayoo Ahmad mi xaalisam ba mu mat kenn du la génne ca kaso ga. ci noonu la siis bi dal di enregistré dogal bi nga xam ne jël na ko dal di jox ndigal garde corps ya ñu jàpp waa ji di Maajoor dal di koy yóbbu ca kaso ga dal di ko fay tëj ba mu fay dëkkandooram bii di Ahmad xaalisam ba mu mat su matee ñi génne ko su matul nag kenn du ko génne ca kaso ga. ci noonu la garde corps yi dal di ñëwee rek jàpp Maajoor dal di koy yóbbu sa kaso ga dal di ko fay tëj nag bàyyi ko fi ngir mu nekk ak waaree ci képp koo xam ne da ngay fexeel nit ñi di lekk seen alal ci caaxaan ak ci loo xam ne du dëgg. kon lii ab histoire la boo xam ne bu bari ay njàngat la njàngat yoo xam ne yu am solo la te moo di ne képp koo xam ne yaa ngi def lu baax na nga xam ne lu baax loolu du sànku mukk donte dafa sànku fii ci àdduna itam na nga xam ne ëllëgee yowmal xiyaam du sànku. waaye nag mën nañ ci jàngatee itam ne rafet njortu ci nit wartu tere nga wëttandiku ba bañ ku la lor ndax jël sa alal rek dal di koy lebal koo xam ne xamoo ko te utoo benn seede loolu risque la boo xam ne risque bu garaaw la ndax yàlla moo ñu wax ca alquran nee na bu ngeen di lebalante ci seen diggante ci bor boo xam ne dafa jëm ab diir na ngeen ko bind te na ngeen wut ay seede yoo xam ne ñoo koy seede ndax dafa bari nit ñoo xam ne mën nga leen di lebal xaalis ñu kontaan de waaye soo demee ba leen di fayeeku boo xamut ay seede rek pour nga jot sa xaalis loolu problème lay doon. waaye mën nañ see jàngatee ni itam képp koo xam ne dangay tooñ nit ñi di leen fexeel kooku ci gàcc rek lay mujj doonte dafa yàgg. kon yow mi doon seetaan histoire bi bu fekkee amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te like vidéo bi te partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu.